بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم. mooy ni fii ñu taxaw nii mooy symboliser tàmbalik daara ji comme ni ma ko waxee Cheikh Ahmad Sakhir Lo moo ko sanc Cheikh Ahmad Sakhir Lo moom fekkul baax kokki moom mu ngi dëkk diggante Ñomre ak Ngeer Malal waaye dafa nekkoon ak kilifaam muy maam Cheikh Mbaye di way jur ci Alaaji Jili Mbaye ak sëñ Sam Mbaye moom moo ko jox ndigalu gàmm ci guddi 1939 ni ko demal ku ñëw kokki ku ñëw nga jàngal ko ngir yàlla ba mu fi ñëw nag daka yabaloon ci ñi sant Diop ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom dëkk bi ba léegi ñoom ñooy borom dëkk bi bi mu ñëwee
ci moom la jaar ci sëñ Modou Mame Diop moom la jaar mu ñëw mu daggal ko fii nga xamante ni fii la ñu taxaw tey. fii ñu taxaw nag lii ñuy gis seen ni maanaam ak desitu xay la goo xam ëkkuk xay la goo xamante ni xay gu mag a mag a mag a mag la goo xamante ni daanaka sëñ Ahmad Sakhir bi mu ñëwee fi la wàccee woon ay bagaasam ndax booba néeg amagul dara amagul. ci suufu xay googu nag mën nañoo wax ni moom mooy départu daara ji ndax ci suufu xay gi ci daara ji lu ñu daan def rek ci lañ ko daan defee ci lañ daan jullee ci lañ daan lekke ci lañ daan jànge bu tëdd jotee tamit fi lañ daan tëdd ndax booba dara amagul. sëñ Ahmad Sakhir nekk fii ak ci wetu xale yi ngir lépp mu koy mën a teg bët ngir tamit xale yi tamit di mën a am accès ci moom ci waxtu wu nekk kuñ tooñ mu mën laa delloo sak tooñ ku xiif mu mën laa jox loo xamante ni da nga ci sukkandiku ba mën a dem ku wéradi tamit mu jox la ay garab yoo xamante ni ci ngay mën a sukkandiku loolu moo tax néeg bi nekk nii ci wet gi. néeg bi li muy symboliser mooy ni sëñ Ahmad Sakhir daf daan wax ni buñ la joxee ak jur di la ko sàmmloo nga dem tëdd ca naaj wa boo yeexee jur gi danañ ruur te doo ko yëg moo tax mu ni ma ñëw jege xale yi moo tax mu nekkoon fii ci néeg bi. néeg bi nag waxtu bu nekk la ci xale yi daan ñëw comme ni ma ko waxee guddeeg heure bu nekk xale yi dañ daan am accès ci ñoom kenn ku nekk ak ci sa soxla boo ñëwee tamit mu fajal la ko ci anam gi nga xamante ni mooy anam gi gën li daal ci tënk. moom mooy li symboliser xay gi ak barab bi néeg bi nga xamante ni ci wetam moom lañ nekk jërëjëf. ku fi ñëw nag li daara ji di jéem a njëkk a def ci yow mooy jàngal la alquran nga mokkal ko boo ko mokkalee ba noppi nag ci ngay doog a mën a ñëw fii ci école bi. alquran ji maanaam boo fi ñëwee yaa ngi koy jàng ci moyen bi ci 4 ans mën na ko ëpp mën na ko yées mu ngi aju ci xelum xale bi su mokkalee nag ci lay doog a ñëw fii ci école bi. su ñëwee fii ci école bi cycle primaire au lieu que mu koy def 6 ans 4 ans la koy def parce que dañuy récupérer waat at yi nga xamante ni defoon na ko ci alxuraan ji bu paree ci cycle primaire bi mu dem ci cycle moyen bi étape 6e 5e benn étape la koy def dem 4e def 3e cycle secondaire bi moom cycle normal day def seconde def première def terminale li mu fiy jàng nag mooy arabe lay jàng xam-xamu diine. boolee nag njàngum àdduna bu ñu ko waxee mooy programme école publique ñetti programme yooyu lay boole di ko jàng fii ci école bi. programme boobu moo koy permettre bu demee ba toll ci li ñuy organiser ci réew mi moo xam concours la ak concours ak nature bu mu mën a am wala examen la ak nature bu mu mën a doon xale bi dana ci mën a participer ci ak langue bu mu mënti doon bu dee arabe la bu dee anglais la bu dee français la. bu mu ci mënti doon xale bi dana mën a participer te yàlla dogal na daara ji mu ngi ciy am ay résultats yu baax a baax ndax daaw jekk office du bac am na classement bu mu defoon ci établissement public yi ak privé yi la booba institut islamique bu Kokki bi muy daaray Kokki moom moo jëloon 4e au niveau national gannaaw Prytanée militaire ak Notre-Dame ak Mariama Ba bu Gorée beneen bi mooy examen yi nga xamante ni moo jàll moo xam CFEE la bu dee CFEE la barre bi ci pourcentage bi daanaka wàccagul 60% bu dee BFEM la ci ñaari at yi jàll moo xam BFEM franco arabe la moo xam BFEM français classique la ñaar yëpp 100% la ci daara ji di am comme résultat ba noppi nekk nag maanaam ñay jiitu ci centre yi nga xamante ni fa la suñu élèves yi di defee ñoom fii lañu maanaam ci daara ji lañ bokk. bu dee bac bi tamit barre bi wàccagul 85% ci depuis ñu commencé organiser bac ba léegi. xale bi maanaam série yi am ci lycée yëpp daara ji mu ngi dox ci série yooyu dox maanaam am fii maanaam am nañ arabe LR bi nga xamante ni série la mais fi mu tamit am nañ S2 boo xamante ni fekk ñaari at danañ mën a am xale yoo xamante ni danañ mën a présenté wu ci baccalauréat ci série S2. école bi nag ni ñu ko gisee nii 66 classes la kenn ku fi nekkoon ku ñuy wax El Hadj Abdou Aziz Sylla moom moo ko defaral daara ji ngir yàlla moo ko defar moo ko équipé moo ko équipé état Sénégal sëñ Mbaye Thiam bi mu nekkee ministre de l'éducation nationale aussi participé woon na ci wàllu table banc yi ak ci matériel boo xamante ni ci matériel laboratoire bi nga xamante ni moo fi nekk laboratoire bi fi nekk éducation nationale moo ñu ko jox en même temps ñenn ci jàngalekat yi nga xamante ni ñooy jàngale fii tamit état bi moo leen fi indi
jël leen en charge di leen fay. école bi am na bibliothèque am na salle de conférence am na salle d'informatique boo xamante ne ADE moo ko équipé am na tamit am na wifi xale yi maanaam jamono bu nekk danañ mën a am accès ci internet bi di gëstu di xóotal seeni xam-xam. li tax nag daara ji maanaam am gis-gisin bi mooy maanaam fi mu jëm mooy lan mooy wala li ko tax a jug mooy lan mooy former xale boo xamante ni bu génnee du am complexe day mën a intégré wu ci société bi ak ci domaine bu mu mënti doon. sëñ Ahmad Saxir mi nga xam moo sañ ci daara ji daf daan wax ni bëgguma former koo xamante ni day complexe ki may former damaa bëgg mu nekk ku mat. looloo tax sëriñ bi effort yu ne lay def pour xale yi lu ñu war a jàng ci wàllum àdduna ñu jàng ko waaye lu ñu war a jàng ci seen diina tamit ñu jàng ko lu ñu war a jàng ci arab ñu jàng ko boolee nag njàngum cosaan ma mag ñi daan jàng tamit maanaam day ànd ak programme bi nga xamante ni loolu waxtu la yoo xamante ni du horaire école bi ca jàkka ja lañ koy defee nga xam ne téere yi dañ leen koy tëral ci seen langue bi nga xamante ni moom la ñu xam comme na ko mag ñi daan jàng. waaw bibliothèque bi mooy bibliothèque gu daara ji comme daara ji moom li ko tax a jug mooy tàggat ñi nga xamante ni ñoo fi nekk tàggat leen ci wàllu xam-xam ba bu ëllëgee fu xam-xam mën a àggale nit rek loola àggale leen fa. loo taxoon ñu sañ ci bibliothèque bi nag ci cosaan daara ji amoon na bibliothèque mais ci façon boo xamante ni nekkul woon façon bu organisé wu mais ci jamono bi nga xamante ni AMAI ay association mondiale de l'appel islamique ci ay 1998 jàpp 19 bi ñuy am ay bibliothèques yoo xam ñu ngi ko doon def ci réew mi comme bu mel ni bi ak bu mel ni bu Pire ak yeneen yoo xamante ni sañc nañ ko ci lañ taxawaloon bibliothèque bi ñu àndoon ci ak ESISCO ñoom ñoo ko taxawal ko ci daara ji lañ ko kii waaye nag teewul maanaam dañoo ubbi bunt bi pour ñi nga xamante ni ñoo nekk ci zone bi yëpp ñuy mën a ñëw di fi am accès di mën a jariñu ci li fi nekk ci ay livres noonu lay doxe ci benn salle bu ndaw la nekkoon mais biñ defaree école bi ci lañ ko gën a yaatal di dox tamit ci képp koo xamante ni am nañ yaakaar ni mën nga ñoo dimbale ci ay livres ñuy jokk ak yow ba li fi nekk li ngeen gis nii ngeen gis ko ci li fi nekk ci ay livres partie yu bare ci nekk nag am na français am na arabe am na ci xam-xam yi nga xamante ni moo aju ci wàllu diine yëpp am na fi ci littérature arabe littérature français ak lépp loo xamante ni dafa aju ci wàllu xam-xam daal mu ngi fi ci bibliothèque bi seulement bibliothèque bi am na ñaari jafeñ-jafeñ bi ci njëkk mooy jafeñ-jafeñ ci wàllu surtout ci côté français bi maanaam am nañ manquement ci livre yoo xamante ni danañ ko soxla surtout loo xamante ni dafa adéquat ak programme bi nga xamante ni moom la xale yi di jàng surtout lu jëm ci ay roman lu jëm ci histoire ak lu jëm ci géographie ak lu jëm ci wàllu mathématique lu jëm ci PC yooyu bëgg nañ am xale yi am ci ay livres yoo xamante ni danañ ci mën a dellu comme ñun dotation livre duñ ko am muy jógee ci gouvernement Sénégal kon danañ soxla képp koo xamante ni mën nañoo dimbale ci bépp fànn ci wàllu xam-xam ci langue bu mënti doon moo xam français la moo xam anglais moo xam arabe la ndax xale yi ci ñetti langue yooyu ci lañuy jàng loolu benn la ñaareel bi mooy ci wàllu formation ñi nga xamante ni ñooy yor bibliothèque bi manque de formation tamit am nañ ko nga xamante ni ñi fi nekk soxla nañ ñu tàggat leen ci ni ñuy gestionner bibliothèque ci comme niñ ko xamee ci xam-xamu bibliothèque ni mu amee ci àdduna bi yëpp tàggat leen ba bibliothèque bi nekk bibliothèque boo xamante ni waxuma sax ku nekk fii ci Koki waaye foo mënti nekk ci àdduna bi di mën a am accès ci bibliothèque bi di ci mën a jariñu di mën a jariñ ci œuvre yi fi nekk loolu daal moom ñu ngi ko doon sàkku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bon, question bi ngeen posé bu am solo la parce que boo nekkee ICP si poste daanaka li fi nekk yëpp di wàllu sa paj daanaka dañ si xam lu bëri. Bon, comme li may wax bu njëkkoon poste bi infirmier la woon y avait pas ce qu'on appelle une zone de responsabilité. Fi mu toll nag avec l'aide du médecin chef bi nga xam ne moo nekk au niveau du district de Tokki maintenant am na zone de responsabilité. Zone de responsabilité boobu daa couvrir 9 villages. 9 villages yooyu chaque mois on est obligé de dem ci benn dëkk def ce qu'on appelle les stratégies avancées intégrées c'est-à-dire mooy lépp la nga xam ne poste bi daan ko def fii dañ fay dem dégg ko fa def nee na vaccination CPN nutrition yëpp dañ ko fay def kon nag loolu lay poste bi doxee li ma wax tamit poste bi fi mu toll nii léegi dafa gën a am ce qu'on appelle une fréquentation au début y avait que les dons de seulement l'on doon faj léegi nag ñëpp koy ñëw parce que comme ni may fàttali ko sëñ bi sama bopp mu ne ma santé amul frontière mooy lan ku nekk day faj kon nag bu mën a ñëw faju rek na ñëw faj lépp du mën a matutoo fi lii gën a sonal dëgg-dëgg d'abord y a les médicaments qui posent garab day ñëw ak tamit aussi y a la gratuité là nga xam ne tous les dons on les prend gratuitement là moom loolu moom fii laa ko fekk te loolu lay dem ba léegi donc dafay garab consultation dafay daal on les prend en charge complètement on les suit on les hospitalise on fait le suivi y a aucun problème problème bi nag mooy problème médicament moom toujours day manqué parce que médicament moo ko doy parce que stock balaa neex su demee am lu ko renouveler mais renouvellement bi day posé problème parce que somme parce que lu ñu am def ko si dong yi tuuti li ñu am sax mooy ñi nga xam ne dañuy jóge hors du daara am comme li wax rek santé amul frontière am na ñuy jóge feneen à travers ñooñu noonu dañu fay seen ticket dañu fay garab yi ci loolu la ñuy renouveler souvent li si gën a fréquent mooy d'abord y a la diarrhée fréquemment on reçoit des enfants xam ne day am diarrhée ak lan douleur abdominale ak parasitose parce que c'est de l'alimentation d'un enfant il faut nga mën ko suivre loolu tamit day poser problème ak lan un petit peu la gale aussi nag kooku man je suis vigilant si gale parce que au niveau du daara la nekk une fois que ñu am benn élément là on l'isole pour mu bañ a contaminer moom gaal moom mooy suñu moom gën a tiital man su ma xamee rek j'isole l'enfant ñu traité ko mu door a dellu fi ñu nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Man la Adja Safiatou Lo waaw man maay jigéen ji nga xamante ni maa njëkk a mokkal bi Alxuraan ñu kanam Cheikh Ahmed Sakhir Lo. ñun ñu ngi fii ci Daaray Koki comme ni ma ko waxee woon maanaam base bi mooy njàngum alxuraan bi ku fi ñëw moom la ñuy jéem a njëkk a def ci yow boo ko mokkalee ba nag ci ngay doog a mën a am accès ci école bi pour mën a def sa enseignement général. daara ji ni mu tëddee li fi nekk ci ay taalibe mu ngi toll ci 3741 maanaam ñetti junni ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak benn. ñooñu nag am na góor am na jigéen ñi ñu ngi toll ci 404 jigéen ñu ngi fi mais nag jigéen ñooñu ñi ci ëpp ci dëkk bi lañ dëkk
lu dul njabooti ñi nga xamante ne ñoo nekk yor liggéey bi. ñooñu fi nekk tamit lu toll ci juróom-benni téeméer ak nangam wattu nañu alquran ñooñu wattu alquran ñoom ñooy jàngale alquran mais en même temps aussi tamit ñoom ñooy jàng ca école ba. am na lu toll ci ñaar téeméer ak ñaar fukk ak yu teg ci ay Gambien yoo xamante ni ñu ngi fi jugee Gambie. am na 19 ñoo xamante ni Guinée Conakry lañ jugee am na 4 personnes yoo xamante ni Guinée Bissau lañ jugee am na 3 Maliens. 4 Maliens pardon ak 3 Mauritaniens ak benn nationalité américain pour le moment ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. bu dee ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ci daara ji ci 3741 yooyu am na ci lu toll ci 900 yu teg yoo xamante ni ñooñu ci dëkk bi lañ dëkk ak ci village environnant yi ñi ëpp ci ñoom nag féetewuñ ci daara ji waaye ci bit lañ féete. léegi nag 3741 yooyu ni ñu organisé seenum njàng mooy dañ leen a séddale ci ay groupe yi mu ngi toll ci 57 maanaam juróom fukk ak juróom ñaar groupe yooyu groupe bi nga xam maanaam groupe bu nekk du weesu téeméeri nit maanaam 100 personnes du ko weesu groupe bu nekk day am chef de groupe boo xamante ni mooy nekk ci bopp groupe bi am ñoo xamante ni ñoo koy jàppale ay sous groupe yoo xamante ni ñooy nekk ci suuf groupe yi nag ni ñu ëppante mu ngi dépendre ci ki nga xamante ni mooy chef de groupe bi expérience bi nga xamante ni am na ko ci wàllu njàngaleem alxuraan ak pédagogie bi nga xamante ni am na ko mën ngaa gis groupe boo xamante ni àgg na ci 100 mais mën ngaa gis groupe boo xamante ni àggul ci 20 personnes ndax kooku mën naa am kuy doog a tàmbali la amagul expérience bi ñu koy tàggat di ko toqi noonu xale yi nag yi nekk fii ci daara ji muy 3741 yooyu ñi fi nekk ñëpp gratuitement lañ nekkee ci daara ji maanaam daara ji amul kenn kuy fay ñaar dërëm ndax sëñ ma saxir loolu ndigal loolu lañ ko joxoon dañ ne ko woon demal kokki ku ñëw nga jàngal ko ngir yàlla moo tax xale yi seen dëkkuwaay duñ ko fay maanaam dañuy dëkk ngir yàlla dañuy dund ngir yàlla dañuy faju ngir yàlla dañuy jàng ngir yàlla seen nekkin tamit ngir yàlla la maanaam amul benn dërëm boo xamante ni way jur da koy fay daara ji tegul kenn dara lu dul ni nag way jur bi moo dem ba gis ni kat lii man kat am na lu ma war ci doomi jullit waxuma ak fu doomam nekk sax waaye ci doomi jullit muy def lim man loolu nag kuñ ko wax maanaam tuddal la chiffre boobu ba noppi ni la daara ji nag maanaam fayuñ dërëm maanaam da nga laajte maanaam ñoom seen fonctionnement fu muy jógee fonctionnement boobu fi muy jógee maanaam ci ay kii yu wuute la bi ci njëkk mooy daara ji dañuy bay googu ñuy bay dana am lu ciy jógee di dellu siwaat ci dund bi waaye bay mi àggul 10% ci li ñuy dundee li tax ñuy bay nag mooy ni sëriñ bi nee na bëggul xale bi yaa fuus ëllëg maanaam dañ koy tàggat ba bu ëllëgee bu fi jugee mën a nag bu waree napp mën a nappi bu waree bay mën a bay bu waree sàmm mën a sàmmi bu waree defi leneen mën a def leneen niki noonu ñi nga xamante ni dañ fee juge woon te yàlla mane leen gan tamit ñoom ñooy def lu ñu am andi ko jox ko sëriñ bi bokk ko ak xale yi ñu koy dunde di ko doxalinu daara ji ñooñu ku mel ni sëriñ boobu mën nañ kaa tudd ndax lu bari ci dund bi da ciy jàpp ak yenn jumtukaay yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo lu mel ni ay waruwaay ak yu mel noonu ku mel ni Alaaji Abdou Aziz Sylla aussi tamit day jàpp ci tabax yi nga xamante ni moom la ñuy tabax ci daara ji day jàpp ci dund bi day jàpp ci yeneen yu bari yoo xamante ni mu ngi aju ci liggéeyu daara ji ku mel ni Alaaji As Ndaw aussi tamit moom day jàpp ci daara ji parce que tabaxal na daara ji résidence boo xamante ni bu mag la boo xam ne daara ji mën na di ci dalal ay gan ak gan fu mënti jógee ci àdduna bi moom moo ko tabax ngir yàlla yemul ci tabax ko ngir yàlla waaye même li koy doxal maanaam entretien beeg moom moo ko féetewoo nga xamante ni ñu fi nekkoon doon fi jàng biñ fi jógee mu jëlaat leen embauché leen di leen fay salaire pour ñu mën di toppatoo résidence beeg lu aj ci loolu boole ceeg day jay ay jàngalekat yi alxuraan yoo xamante ni andi na leen fi di leen fay salaire pour ñu toog mën a jàngale alxuraan kon ku mel ne Alaaji As Ndaw nekk Ndoukoumane transit moom tamit day jàpp ci daara ji bu baax a baax ak ñeneen ñu bari ñoo xamante ni doomi daara ji lañ daanaka loo fi gis li ci ëpp ci ñoom lay jógee mais nag bu dee ci cadre association tamit am na association bu ñuy wax association des sortants di daara de Koki nga xam moo ëmb képp koo xamante ni moo jànge woon ci daara ji ñu sanc ko depuis 1980 ñoom tamit daanaka ay effort yu mag a mag la ñuy def seen liggéey lépp seen yitte lépp mooy daara ji na dox moo tax it ñu ne ku ne la ñuy jokkal fu ne la ñuy dem ku ne la ñuy bind loola tamit mu ngi jur ay njariñ yoo xamante ni day dellu siwaat ci fonctionnement daara ji ak ay bonne volonté yoo xamante ni
léeg-léeg ñu jaar fi wala ñu dégg liggéey bi jël seenu ñaq def ci daara ji daal ci noonu lay doxe ci noonu lay sukkandiku daara ji nag sukkandikuwul ci kenn ci yàlla la sukkandiku yàlla la jox léppam maanaam sukkandikuwul ci nit waaye yàlla la jox léppam moo tax yàlla nga koy suturaal ba ni nga xamante ni noonu la bëgg a doxe mu ngi koy doxee من التغير سيسبب بشيء لن ولا لم منا دون إذا تغير بفكر النفس لا سبب بالنجس سيسبب وبوبا طرح هذا الجيد أو طاهر ولا يكون أو بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق